salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan di nuyu mbokk yëpp yal na yàlla nangu ñaan yëpp. mbokk mi laaj ne nag góor goo xam ne dafa jongutoon ba doon mag ba am soxna nee na ginnaaw bi nag soxna si xamee loolu daal di tas moom mu bëgg a jong muy laaj ni muy def. ñàkk jong tasut ab sëy pen ndax jong ci mazhab Malik sunna mu akkada la ci góor ñi moo xam gone la moo xam mag la kenn ku nekk moom sunna mu akkada la waaye mag mi nga xam ne defu ko nit ki nga xam ne defu ko ba doon mag bu ko mënee defal boppam na ko defal boppam ndax sunna mu akkada la su ko mënut wàcc na ko dañ ko koy jégal waaye deesu ko defal ndax keneen ku ko defal gis awraam te deesul toggoolu araam ngir dundal sunna ndax jong gi sunna la te gis awra dafa xaram loolu la ma sa bi di wax kon su ko mënee defal boppam dana ko defal boppam bu ragalee lor ca loolu nag jégal ko waaye loolu nag jotiwut ak sëy bi moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jënd potu tàngal ngir saraxe ko ndax sañ na caa lekk waaw bu fekkee dafa niser saraxe lépp day du ci say lekk kon daa war a saraxe lépp ndax niser ku ko def danga ko war a matal waaye képp ku niser topp yàlla topp daf niser da koy war. amma bu fekkee da ko jënd ngir jariñoo su gisee comme ci sarax ci waaye mën caa jariñu su waa sañ neex jariñu waaye bu ni séeree saraxe lépp moom saraxe lépp koy war wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day am ñu koy jàppale ci tool yi bu noppee nag di leen jox ñàccantal mooy xëy na jaajëfal leen ci liggéey bi mu ne nag day natt léeg-léeg ñaar kilo wala ñaari kilo fee natt ñaari kilo ci asaka ji boole ko jox leen muy laaj bi àttib loolu. waaw yu mel noonu daal daa war di leer bu fekkee da lay liggéeyloo nga di ko neexal mbaa nga di ko fay mu leer ne lii am neexal la mbaa lii ak fay la asaka ji nag ñu xam di asaka la bu fekkee ne moom yaayoon nekk asaka sañ nañ ko jox waaye nañ xàmmee la cay asaka ak la ko ci doonul waaye boole lépp mu nuru ne neexal la te fekk yow dëxëñ ngi biir asaka loolu jaaduwut moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa yor juróomi million waaye ñaar yi la moom ñett yi dañ ko lebal ndax asaka war na ko waaw ñaari million mat na nisaab bu ko dencee at asaka da ko ciy war wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne àjjuma rek lay jiite nag waaye du jiite waxtu juróom waaye moom nag nee na julleem waxtu juróom maasewut léeg-léeg daal mu julli léeg-léeg du julli mu laaj ba xam ndax kooku bu jiitee àjjuma dana wér ak luy atteem ñu topp ci moom. ku mel noonu day def ko ilimaan dañ koy tere ndax kooku fasax la ku bàyyi waxtu yi ci lu dul ngànt fasax la wari su ko def ilimaan waaye bu fekkee nag jox na julli ga àqam la ca war lépp def na ko day jàpp ne julli ga wér na donte it nag saa bu jullee tisbaar jotee te julliwul suba toftalee tisbaar ak suba waajib la kon su ko fàttaliku woon sax daa war dagg julli gi xëy na nag bu ko deful ba julli baagal dana am bàkkaar moom waaye julli ga dana wér kon kum jiite julli ga dana wér waaye moom am na bàkkaar ci jiite gi mu jiite te it nag fal ko ilimaan dañ ko sib moom ndax kooku ma turoy waay wallahu taala alam. mbokk mi laaj tàpp xar luy atteem ci lislaam. tàpp de ci masabu Malik dagan na ci lu ñuy lekk bu fekkee ne maslaxa tax ngir bëgg mu gën a duuf wala yàpp yu gën a baax boobaa dagan na sib nañ ko nekk ci loo xam ne dee su ko lekk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon jaay nit crédit dugal ko waaja dem ndekete crédit bi dugut 1000 francs muy laaj ba xam muy def 1000 francs yi waaw bu fekkee ne xam na numéro ba kay na ko jéem a dugalaat rek saa yu duggee baax na bu duggutit bu ko mënee woo xamal ko ne ko li ma la jaayoon duggut te jàpp naa ne moom it bu ko seetee dana xam ne duggut su boobaa mu téye ko saa yu ñëwee mu delloo ko su ko téye lu yàgg nag te gisatul borom xamul kum doon day ne doon atte luñ for nag nit ki sañ na koo lekk yéene su borom feeñee mu fay ko sañ na koo saraxeel borom waaye yéene su borom feeñee mu fay ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam daal day def bakkaar waaye bu ko defee ba noppi dana ko tuub waaye ñaare bu tuubee ba noppi da cee delluwaat mi laaj ba xam lu tuub ak ndax loolu luy atteem. tuub de ñetti yëf
war na caa daje ngir bu nekk tuub gu sell bu fekkee jëf lu nit ki jëf la ci diggam ak boromam mooy bàyyi lu bon lim doon def bàyyi lu bon lim doon def ci saasa waaye kenn du nekk ci mooy yàlla ba noppi nan maa ngi tuub faaw day bàyyi moom ñaareel ba rëccu la weesu woon la weesu lépp mu rëcc ko mu naqare ci xolam waaye koo xam ne it yaa ngi ne dama tuub waaye samay jaar-jaar di fàttaliku sa démb yu ñaaw ya nga doon def nga di ko fàttaliku di ca ndamu kooku naqariwu la kooku tuub gu sell ñetteel ba fas yéene dootu ko defati ku tuub ba noppi di yéene su amaatee occasion defaat lam defoon it kooku tuubul ñett yooyu ci bàkkaar bu dox diggante ni koy boromam mënu cee ñàkk kon su yooyu dajee na ñaan boole ko nag di jéggulu yàlla ñaan yàlla jéggal ko fu mu toll def astaghfirullah waaye di ñaan yàlla it yàlla bañ koo def dugalaat di ko nattu bàkkaar di ko dal waaye it sori képp kum daan jaxasool ba tax muy def bàkkaar wala barab bu mu daan dem ba tax muy def bàkkaar loolu bu ci saxee yàlla na mën na koo dimbali tuub ga dëggu ba du ko defaat wallahu taala alam mbokk mi laaj moom nee na ñoo xam ne dañ doon miraas waaye nee na dafa am ki faatu ab terrain bu mu am boo xam ne ba ñu miraas saali wuñ ko ñu wax ne dañ koy jaay bu jaree ñu door koo séddoo muy laaj ba xam loolu charia nangu nag wala déet waaw miraas te li ci gën mooy ñu def lépp benn yoon waaye su amee ci nag lañ war a miraas loo xam ne dafa ne ci ay loxo ñu war ko lijjanti te ñii xëy na am soxla mën nañoo miraas li teew la ca des suñ ci jotee miraas ko lu mel ne pàkk boobu ñu di ko jaay te xamuñ kañ lay jar li fi nekk nag ñu miraas ko ku ne jot wàllam su pàkk ba jaree ñu jël xaalis bi miraasaat ko ku ne jot wàllam loolu mën naa nekk baax a baax wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit ku am ngénte ndax sañ naa bañ a ngénte ci juróom-ñaareelu fan bi nekk ba ca fukkeel ba ak ñeent mbaa ñaar fukkeel ba ak benn ci mazhab Maalik bi ñu nekk day ngénte sunna la ci koo xam ne am nam xar mbaa mu yaakaar ko bu amee doom mu nekk ba juróom-ñaareelu fan mu rendi xar ma tudd doom ja wat kawar ga mu def ñett yooyu tudd doom wat kawar rendi xar ñett yooyu mu def ko ci bisu juróom-ñaareel bi su amutum xar yaakaaru ko nag bu doom ja juddoo rek mën na ko def ci bis ba jëru nekk juróom-ñaari fan loolu moo sax waaye weesu juróom-ñaareel fan jëm fee moom du lu diine santaane ci mësëb bi kon benn mu amum xar mbaa mu yaakaar ko na nekk juróom-ñaareel fan su ko amul yaakaaru ko su juddoo na ko tudd ci saasa wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na fa ñu nekk ci réew ma wanag yi day am nit ñoo xam ne duñ bëgg a taxaw di gànnuwaay waaye boo toogee it fi ngay toog ñaare gànnuwaay ma dafay tiis kon booy jóg say yaram mën naa tax sobe muy laaj fu mel noonu ñu war a def gànnuwaay day du ne dañuy tere taxaw di gànnuwaay am na foo xam ne dañ koy digli taxaw di gànnuwaay bu dee barab boo xam ne boo taxawee ngaanuwaay mi du la tis te boo yeggee suuf sa yére taq sobe foofu da nga war a taxaw bu doon foo xam ne nag boo yeggee suuf sa yére du taq sobe da nga war a yegg suuf bu dee foo xam ne nag dafa doon luñ peron ba noppi am sobe nga xam ne boo taxawee mu tis la boo yeggee suuf sa yére taq sobe foofu dañuy tere ku fa tuur ndox kon xëy na bu dee wanag tubaab yi nga xam ne dañuy wut loo xam ne day tolloog nit ki mu mën a taxaw tuur ndox te du tis ci moom te bu yeggee suuf yéreem wala yaram taq sobe foofa taxaw gaanuwaay lañ ko fa sant kon du caa génne luñ tere saa su ne waaye na barab yoo xam ne dañ ko fay santaan waaye fépp foo xam ne nag boo taxawee mu tis la te boo toogee say yére taq sobe foofa dañuy tere ko fa gaanuwaay wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dañoo am tool yoo xam ne seen wajur fi bàyyi woon ñu war ko mi dafay nee na xamuñ ñaata hectare la mbir nag mu ni su ko lijjanti xamuñ ko xam ñaata hectare la jàpp naa ne jëfewut bis bu ñu wooyee ku mën a miraas bu dikkee dana lijjanti ba xam ñaata hectare la mu xam ña ko moom ñaata lañ kenn ku ne lañ ko war a am mu jox la ko mu mën a toll rek mën nañu lijjanti ci natt ba xam ñaata la suñ ko xamee nag ci la ñuy door a xam kenn ku ne ñaata la ci am bu fekkee dañuy seddoo suuf si wala dañ koy jaay bu fekkoon nag dañuy jaay suuf si noonu waaye ku dikk dañ lay war ne la mi ngi tàmbali fii bu fële ñàkk ko nat jaay ko noonu nga gis ko mu jaral la nga jënd loolu mën naa nekk su boobaa mën nañoo jaay suuf si seddoo xaalis bi
waaye bu fekkee nag ne suuf si la ñuy séddale moom faaw ñu natt ko ba xam guddaay bi yaatuwaay bi du mu toll kenn ku ne ñu xam lañ ci moomu jox ko wallahu taala a'lam. mbokk mi laaj nee na laylatul aqaba mooy lan, mooy gan guddi. laylatul aqaba de xëy na bayaatul aqaba lañ jubloo wax Ibnu Malik, bu fekkee ne Raafi Ibnu Malik la ci jublu nga xam ne moom teewoon na ko te teewul Badar. aqaba mooy bokk na ci njëkk juróom-benn ñi nga xam ne ñoo njëkk a jóge Madina ñëw jaayante yonent bi alayhi salaam ci déwén sa ñu ànd nekk fukk ak ñaar muy al aqabal ula jaayante yonent bi bu boole nag Musab ibnu Umayr ba ca la gàddaay ga soqi ko bam dem Madinatu Munawwara. xëy na loolu jublu ci laylatu al aqaba mooy guddi googee ñëw waxantaan ak yonent bi ba tuub ci loxoom nga xam ne ñoo tax ñoom la lislaam génne ba dem Madina yonent bi ay salaam fekk leen fa dëkk fa ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax xaal sañis na koo jàll noonu jaay ko rek ci lu ñu koy wàññi wala ñu koy peese. waaw li ñuy tuddi njaay ci jusaaf nga xam ne luñ jàll peese wuñ ko wàññi wuñ ko nattuñ ko loolu dafa am yum dagaan ci ay sart bokk na ci mu doon loo xam ne bëriwul lool ba ëpp te it soxla wuñ ay benn bennam nga xam ne xëy na ki dajee soxla ab lim bu xaw bari te boo ko bëggoon ne wàññi da nga sonn ñu jal ko fenn foo xam ne day maase ba boo taxawee rek man koo nattale sart yu mel noonu bu amee xaal ak lu mel ne matt ak ay kërëñ ak yooyu sañi si na koo jal di ko jaay ndax doonul loo xam ne ñaare nit ñi dañ koy soxla benn kese léeg-léeg ñu soxla ci ab lim yi nag mën nañ ko def ay jal waaye na fekk muy jal boo xam ne mën nañ ko nattale te fiñ ko tegit bu mu doon fu xóot lool bu mu doon fu kawe ba nga xam ne ni muy wane ci kaw bokkute ni mel ci biir wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli tisbaar masalan war a julli ñeent rakka julli ñett sëlmal fàtte muy nu muy def bu fekkee ne bi mu sëlmalee ci saasa la fàttaliku ne ñett la te njuumtee tax mu sëlmal day jóg indi beneen rakka bi ci des bu nappee mu sujjóot ba'da salaam bu sëlmalee toog lu yàgg nag wala mu génn jàkka ji door koo fàttaliku julli gi yàqu na waa day julliwaat wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa rukkoo fàttee siggi daal di jàll rek sujjóot kooku de bàyyi na ñaari farata. siggi ci rukkoo bi farata la waaye daf i'tidaal ak sax ak tumanina kon ñetti farata la bàyyi. siggi gi farata la ba am i'tidaal, tumanina du farata la. kooku bu fekkee ne rakka bi faatut day bu nekkee ci sujjóot day jógaat bu jógee dellu ca rukkoo ba mu nekkoon mu siggi taxaw ba taxaw jonn ba am i'tidaal ak tumanina daal di wéy ci julleem bu noppee sujjóot ba'da salaam. bu fekkee nag ne loola faat na ba mu jàll ci rakka ba ci des rakka boobu day yàqu kon day indi beneen rakka mu wuutu boobu rakka mu sujjóot ba'da salaam it ndax dolle gi mu dolle rakka bi mu wàcc. bu fekkee nag daa sëlmal lu yàgg door ko fàttaliku julli ga yàqu na bu fekkee ne moo ko tey bi mu koy defit julli ga day yàqu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daara dañuy jàngee dañuy def léeg-léeg bu ñu amee lu leen naqari wala lu ñu leen war a jox te defuñ leen ko ni ñuy garawee mooy dañuy dem lekk te duñ fay muy laaj bi xam loolu luy atteem. tooñ dee su ko fayee ak tooñ kenn du wax ne dañ maa tooñ rek may damay tooñ fekkee ne li ngay lekk da nga ko war a fay te fayoo ko boo tooñ nga tooñ guñ la tooñ nag dee su ko fay ak tooñ kon bu ñuy lekk nañ fay li ñuy lekk te jéem a lijjanti seen tooñ ci geneen anam goo xam ne tooñ du ci nekk loolu mooy li gën ci ab jullit wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa ànd ak way juróom ñu faatu ci ëpp ab accident nee na bu fekkee ne moom waaye juróom ko njëkk faatu doonte waxtu la ndax dana ko doon ak nu muy doon ne waaw saa buñ xamee ki mujj faatu ci ñoom ñaar ñi nga xam ne war nañu doonante ki mujj faatu day doon ki njëkk faatu te bu njëkkoon xëy na loolu defe woon na dañ daan wax ñaari nit rek doomam wala ñaar ñoo xam ne daal war nañu doonante bu ñu faatu woon ci anam goo xam ne xamuñ ku njëkk a faatu kenn du ci doon sa morom
waaye léegi si nga xam ne buñ demee hôpital buñ leen xoolee mën nañoo xam kenn ku ne ban heure la faatu danañ mën a xam ki mujj faatu nag boobaa day doon mooy dañuy miraas ku njëkk ki génne wàllam moom ci am buñ ko génne moom it ñu miraasaat ko xool ñi ko war doon moom itam ñu jox leen ko loolu mooy anam gi gën a jàpp ni wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne li ñuy wax dëmm ndax am na wala amut loolu nag xam naa ne tontu ci lu leer du yomb waaye li ma jàpp de mooy li nit ñi foog moom mel ne daa am nit ñoo xam ne ñoom kuñ mere rek tey mën nañ la da jëfandikoo moom demewul noonu mel na nag am na doole lool mën a lore juy ne ci juy dikkal nit koo xam ne saa yu ko dikkalee day mel ne day mën a lor nit bu gaaw lorin woo xam ne it nag du doon lu fés waaye ci biir lay doon lor yi nu baatin lay doon boo xam ne bët du ci mën a tege duñ ko mën a xam ci kaw waaye doonut loo xam ne nit ki day ne ci moom saa su ne ku mu bëgg a lor rek tàlle lor ci saasa waaye day mel ne ay xeeti kiris yu leen di dikkal su leen dikkalee nag day mel ne danañ mën a def lu bari lu bon loolu moom nit ñi danañ ko wax lu bari ci léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne sax dañuy saxal ne def nañ ko waaye day mel ne it doonut luñ def ci seen coobare waaye lu leen dikkal la saa bu di dikkalee ne day mel ne faaw moom danañ jóg di lore xëy na ni ko nit ñi bëgg a tuddee fii mu mel ne kuy jëfandikoo nit la tuddul loolu moom dëgg-dëgg doonul loolu ndax ñi ñuy waxee ne jëfandikoo nañ leen seen jëmm dafay nekk ñu gis leen kon am na daal mu mel ne lu nuru loru kàttan yi mën a lore yuy dikkal nit xeet yu nag ak ñañ ko tuddee ñii ci bët lañ koy wax buñ delloo ci fiq am na ci ay buntu yu wax ci koo xam ne lu mu xool mu yàqu ak ñoo xam ne lu ñu wax mu yàqu attee fiq yu ci rot nañ leen dëj seen kër lu yàq nañ ko fay ak yu demee noonu day mel ne xeet yu mel noonu laal la nuru ni mu am waaye nag fi ko nit ñi àggale àggu fa bi ci des it ku ñuy tooñ jooji wax loolu mooy li wér ñu ëpp ci ñu koy waxal dañ leen di tooñ ndax firnde mënu ci am ñaare waaye dàqu mu man ne amut loo xam ne daal force bu ne ci nit di mën a lore di ko dikkal léeg-léeg ndax waaqe day mel ne moo koy dëggal wallahu taala alam